li may wax rek mbir bo ci bokke dang cey sosu waye barkelo ak lan lolou du deug talib nak amul limay liggey ak joxe waye buñ ne señ bang liggey do joxe buñ ne ñongi dog ndog do joxe te fuñ lañ ngay nan bay fall lolou man na ñak barke mam cheikh talib bu ne bu ne wacc na yoro ndax jëf ji dafa war kum ci ni do bay fall nga mer kon de len jëf jëf yi ni bay fall bi ci keur mam cheikh fall mom lolou mo fi jarñi talib bu ne rek la fa de wacc na awona mba bobu la ko jarñ xamuko dem na mu di len señ bu amul mba ngeen dem ci mbacke mbacke yi baye baye fall ndax jëf ji dafa waaw joxe mo fi jarñi liggéey serigne bi ñakk serigne bi mo fi jarñi ndax jëf ji dafa war am nañ yene liggéey serigne bi ci seen youtube bi gëna yaatal liggéey bi yitté wo jumtukaay yi ñu afficher fi képp ku ci bëgg japp man nga ko jaar ci numéro téléphone bobu ñu afficher ci image bi